alayhi wa sallam litubayyina linnaas ma nuzila ilayhim ngir mu leeral ko aw xeetam. ba tey bokk na alquran lott gi mën a lottal leneen lu bokkut ak moom, moo xam ab téere la ak ku ko mën a def ak fu mu mën a jóge, ndax moom rek moom ngay gis ñu naan la daganul nga soppi ci ab maana, daganul nga soppi ci ab baat, daganul nga soppi ci ak maska wala ak xarfu wala ab tomb. nga xam ne alquran sax buñ doon misaal xadis yi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jógee, da ngay gis ne mook alquran dañoo am wute gu sore ndax bu fa fekkee wàllum dalil bu ci alquran ñëwoon xadis ñëw ci, da ngay gis ne alquran moo ëpp foofee doole. bu mel ne dañoo jël xadis ba, kon da ngay gis ne xadis bi nekkul ne dañ kaa jël ngir wàccee alquran, waaye daa nekk loo xam ne nii day leeral alquran. alquran nag bu ñu ne kenn mënu cee soppi dara, am na benn waay ji ñu doon wax Musaylimatul Kazzab laanahullah, ba mu gisee alquran fasaaxa gi mu fasaaxa ak balaaxa bi nga xam ne moom la àndal, ba mu meroon ci lool, ba mu ne day andi waxi boppam su ko defee ñëpp di jàng ay waxam. ba mu waxee ak doyee dem daa feeñ. xam nga nit da nga nekk koo xam ne nii, wala nga nekk ci bërëb boo xam ne nii noppi moo gën ci yow nga wax. ba mu génnee baatam yooyee nga xam ne baat yu doy di la yu ñàkk solo, boobee ak lottam dafa mujj gën a feeñ ci mbooleem arab yëpp. alquran rek mooy loo xam ne nii dañ naan la boo amee janaba wala yoroo am jàpp doo ko sañee jàng. leneen lu bokkut ak moom man nga kaa jàng te fekk ne yoroo njàpp, man nga kaa jàng te fekk ne yaa ngi amee janaba. alquran na kon da ngay gis ne dafa wuteeg mboolem téere bu bokkut ak moom, ndax wax nañ ne alquran waxi si borom subhanahu wa taala la, moo ko wàccee ci jaamam bi nga xam ne moo ko gënal ci jaami muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran nag nit ki mënta góorgóorlu ba yokk ci benn xaraf, waaye tamit mënta doye di ba wàññi ci benn xaraf. ndax am na benn waay bu mas a toog ci kanamu gone goo xam ne nii dëgg la jàngul alquran, waaye nag suñ borom subhanahu wa taala am lum namoon a feeñal foofee rek. am kuy toog ci kanamu gone gi rek yàlla dimbal na ko dégg na arab, mu naan wasaarixu mag mi di wax wasaarix wasaarixatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min allah waajalamte rek wallahu xafuru rahim. automatiquement gone ga dana ko déedéet te fekk ne jàngul alquran, waaye nag wax ji la dégg rek xam fa mu wax ja tàmbalee ak fi mu daanu see, mu ne ko déedéet loolu yàlla waxu ko. bu fekkee ne lii wax yàlla la, lii nga wax nii di waxi suñu borom subhanahu wa taala. bu fekkee fa nga tàmbalee loolu ay waxam la, kon daanee wut nii. nga xam ne kon alquran koo mën a doon, loo ci mën a yokk wala loo ci mën a wàññi, donte da nga kaa wax ci kanamu ñoo xam ne ni xamuñ dara sax, danañ xam ne lii kat yaa ko keree, waaye du loo xam ne nii suñ borom subhanahu wa taala moo ko wax. moom nag alquran suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko wàcceel boppam, waaye tamit moom moo koy wattul boppam. lu ne gis nañ ko fi ci xeeti yàqkat yi ñu jug jëm ci alquran
bëgg kaa yàq waaye nag da ngay gis ne ñoom ñoo cay yàqoo. alquran képp koo xam ne nii da ngaa jug jëm ci moom ngir fas yéene caa def lu defuwul loole sa kaw lay këpp rek, ndax la waykat boo xoon radat balaagatuha daxwa muaariduha radal xuyóori yadal jaani anil xurumi. alquran da ngay gis ne bu fekkoon ne nit daa yëkkati dara lu mel ne safaan jëmale ko ci moom, ni mu wattoo boppam day mel ne rek boroom kër gi nga xam ne daa yor ak njabootam ci biir këram am ku jugee ca mbedd ma ñëw bëgg a dal ci kawam. ni ngay gisee ne day jug rek mboolem armée bu mu jël ngànnaay lu mu am rek dana ko jël taxaw ci kanamu loolee ngir fexe ba ab safaan du yegg ci kaw njabootam gi. koogee nag noonu muy aaree njaboot gi nu ko raw la alquran di aaree boppam, ndax alquran ba tey dañoo wax ne dañoo jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud mu daal di wax ne jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alquran wenn xaraf woo ci jàng rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la ci bindal fukki tiyaaba. buñ ne wenn xaraf nag waxuñ ne alif laam miim xarfu lay doon, déedéet, dañ naan alif xarfu lay doon, laamun xarfu lay doon, miimun xarfu lay doon, nga xam ne ñett yi rek benn boo ci wax dañ lay ciy bindal fukki tiyaaba. nga xam ne boo leen waxee ñoom ñett am nga foofu fanweer. boo jàngee kaamil bi nag ba mu jeex tàkk la nga am daanaka kenn xamul nam toll. te kon alquran ba tey moom rek mooy li nga xam ne wax nañ ne jëlee nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud moomee mu ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alquran bu fekkee ne da nga kaa jàng te bi nga koy jàng ami woo am njàpp danañ la ci fay benn tuyaaba. bu fekkee ne bi nga koy jàng amee nga am jàpp nga jàng ko ci biir julli te fekkee ne yaa ngi toog mu ne danañ la ci fay fukki tiyaaba. bu fekkee ne bi nga koy jàng ci julli gi da nga taxaw danañ la ci fay téeméeri tiyaaba. nga xam ne kon suñ borom subhanahu wa taala ni mu fulee yool bi tëkku ko fenn kem na nga sellalee ba ngay jàng alquran ji rek noonu lañ koy fulee. ndax buñ nee suñ borom subhanahu wa taala nee na jàmm bi bu defee benn bu baax ma fay ko fukk, bu defee benn bu bon ma fay ko benn boobee. fukki yooyee da kaa wax noonu rek waaye dana fay ba ëpp fukki yooyee dana la fay ba lam lay fay sax mënatuñ kaa lim, amut fenn foo xam ne nii mën nañ ko cee takk. ba tey alquran moom rek mooy li nga xam ne mën nañoo wax ne jullit ñi moom lañ maasee doon ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax bi mu demee amut lenn loo xam ne nii bàyyil na ko fi aw xeetam loo xam ne nii mën nañ cee jàpp mënuñ kaa séddoo kenn ko jël sa wàll dem, mooy alquran kese. moom nag alquran ba tey tedd na tedd goo xam ne nii kawe na kawe goo xam ne nii kenn du ko jaay. alquran ni ñu teree ku soppi maanaa bi mbaa ni ñu teree ku ci soppi aw xaraf wala ab baat wala ab tomb wala ab maska noonu la ñuy teree ku jaay alquran. ndax bu fekkee ne Hanbal radiyallahu anhu moom daa gis ne alquran araam na ñu di ko jaay, bu fekkee imaamu Shaafi'i radiyallahu anhu moom daa gis ne alquran ñu jël ko di ko jaay loolee dañ kaa sib.
waaye nag moom alquran li gën a wér moom kenn du ko jaay ndax wax yàlla la. ndax bu fekkee ne da nga kaa teg ne da nga koy jaay kon daa mel ne wax yàlla da nga kaa fas yéene wutal ak njëg te wax yàlla amul njëg guñ ko mën a jëndee. moom rek mooy li nga xam ne am na jagle goo xam ne nii leneen lu bokkut ak moom amu ko, téere ya fa jiitu woon amuñ ko, xadis yi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, ba ci seen mag ñu baax ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci lislaam téere yiñ bind amu ko. muy lan? julli gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo julli tari leneen lu bokkut ak alquran. kon da ngay gis ne alquran ba tey amaan na foofu geneen jagle boo xam ne ni keneen ku bokkut ak moom am na ko. moom rek moo jagoo ak julli, mooy julli di tari alquran. mënoo julli tari hadis wala leneen ak leneen lu bokkut ak moom. nga xam ne kon alquran suñ borom subhanahu wa taala bi mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci ay xeeti àtte ak i ngëneel ak li nga xam ne moom la waral ci jaam bi, ci lim ko tere ak araamal, ci lim ko tere ak sibeel, ak li nga xam ne dagan na ci moom ak li nga xam ne dañ kaa sopp ci moom. nga xam ne mboolem àtte sariya yépp suñu borom subhanahu wa taala tënk na ko ci alquran. waxuma àtte sariya yi sax waaye ba ci aada liñ naan aada yooyu yëpp yi ci ëpp boo demee ci alquran da nga koy fekk. moom nag alquran suñu borom subhanahu wa taala wàccewu ko ci jaam ñi ngir ñu di ko jàng dong, wàccewu ko ci jaam ñi ngir ñu di ko teg seeni kër kese, di ko rafetalee seeni bërëb, benn muy kër ga wala muy oto ba wala muy place ba, déedéet. bari na ñoo xam ne nii alquran dañ koy jënd def ko seeni kër rafetalee ko fa, wala ñu def ko seeni bërëb wala seeni oto rafetalee ko. te mën naa ne mën nañoo toog ay weeri weer wala ay fani fan seen xel du ci dem. waxuma duñ ko jàng waaye duñ ko ubbi rek xool. ndax am na benn sëriñ boo xam ne nii dafa mas a seeti ab taalibeem, ba mu ko seetee indaaleel ko ab kaamil. bi mu ko indaalee ab kaamil ne ko kaamil bii de dénk naa la ko, fexeel ba weer wu ne na nga ko wàccee benn yoon. waa ji ne ko waaw dinaa ko def. léegi ba mu waxee loolee kaamil ba mu jox ko léegi waa ji jug am lu muy jëlee di sëñ ba fàtte fa aw ñaari junni. bi mu fàttee ñaari junni sëñ bi daal di gis ñaari junni bañ ñaari junni naaw mu jël ko tijji feggu kaamil bi dugal ko ci teg ko noonu. léegi ba mu ko ci dugalee waa ji ñëw gisul ñaari junni ya, xelam daal di xaw a ñaaw. léegi waaye waxu ko sëñ bi, daa bàyyi ba sëñ ba ñibbi mu daal di wax soxna si ne ko sëñ bi de moom dong laa fi bàyyi woon ak sama ñaari junni ya, damaa dem dikkaat fekkuma ko fi. fekk ne sëñ bi ma ngi jël ñaari junni dugal ko ci téere bi, te waxoon na ko nag téere bi dénk naa la weer wu ne na nga ko wàccee benn yoon. léegi ba at ma dellu see déwén sëñ ba ñëwaat ca kër ga toogaat di waxtaan ak taalibe bi di waxtaan ba jàgg taalibe bi tamit am lu ko dikkal mu daal di wax sëñ ba ne ko daaw de bi mu fi ñëwee wàccoon naa la fi ak sama ñaari junni te booba laa ci mujjee xam dara. sëñ bi ne ko loolu de dëgg la waaye nag man daaw de bi ma fi ñëwee am na loo xam ne ni kóllërante woon naa ko ak yow te gis naa ni mataloo ko. mu ne ko mooy lan? mu ne ko joxoon naa la kaamil. mu ne ko waaw. mu ne ko waxoon naa la weer wu dee na nga ko wàccee benn yoon. mu ne ko waaw. mu ne ko ndax def nga ko? mu ne ko wax dëgg yàlla defuma ko de. mu ne ko boo ko defoon de sa ñaari junni yooyu doo ma ko laaj, ndax yaa ko fi wàcc muy naaw ma jël ko dugaloon la ko ci biir téere bi. bu fekkoon ne yaa ngi jàng téere bi na ma la ko waxee boo jàngee ba yegg si ca biir bërëb ba mu nekk
da nga xam ne sa ñaari junni yi yóbbu ma ko waaye dama la kaa dencaluñ sab téere ngir bañ mu sànku. kon alquran nekk na loo xam ne nii lu bëree bëri ci jamono ji dañ kaa jël rek ngir rafetale ko seeni bërëb, wala sax li ci gën a doy waar mooy bëri na kër yi jullit yoo xam ne nii boo demee doo fa fekk alquran. nga xam ne tey jii buñ soxla woon lu mel ne saarib lu mel ne kaamil dañuy dem abbi ji ko, te loolee day wane ak ñàkk jàpp alquran, ñàkk fonk alquran. waxuma ci am ci loolu sax, waaye da ngay dem ba gis doomi jullit boo xam ne nii faatiha képp du la ko mën a taril, wala nga gis koo xam ne nii daa jàng bañ naan boroom xam-xam nangam la, am na doctorat sangam ak sangam, te boo ko laajoon benn saar ci saaru alquran wu mokkal du la ko wax, wala bu ko taree sax nga dar sa gémmiñ. waxuñu sax doomi jullit boo xam ne nii mënta jàng alquran, waaye dañ naan doomi jullit boo xam ne nii xamut li alquran wax, wenn saar woo xam ne nii rek xam na lam ci yàlla wax, xam na la ci yàlla wax, loolee rek musiba la. waxuma laak yegg ba mokkaloo ci aw saar. yow bu fekkee ne alquran mokkaloo ci wennu saar, yow boo demee ba bëgg a julli nan ngay def? te bu ñu waxee nga ne déet alxuraan moom du ñëpp a ko man, déet alxuraan ñëpp ko man, kii mënu ko bàyyi kee. wala xad yassarna alqurana li dikr fa hal min muddakir faqra'u ma tayassara min alquran. kon alquran nekkul ne dafa jafe-jafe ba kenn mënu kaa jàng. suñu borom subhanahu wa taala bi mu koy wàccee na ko ci wàccin woo xam ne nii koo mën a doon da nga mën a jàng alquran ak natt bu la yàlla mën a teg. ndax gis nañ fi ba tàyyi koo xam ne nii du wax ñu naan ko muuma mokkal na alquran, nan la def ba mokkal ko. gis nañ fi koo xam ne nii gisul ba dee baaxul, jàng na alquran ba mokkal ko. yow nag yàlla suñu borom jox la xéewal, jox lay bët, jox lam xel, jox lay nopp, jox la làmmiñ, nga mën a jàng dem xool la la neex nga jàng ko. bu ñu waxee nga ne alquran daal du ñëpp ko mën a jàng. loolu moom musiba mu rëy rëy la, te jamono ji bu ñu xoolee dafay bari lool. léegi rek tegtale nañ ko, boo xëyee da ngay gis li nga xam ne ñooy màng ci nit ñi wutali école yi nasaraan yi ak la ca topp. genn wàll ga boo bu fekkoon ne téeméer la, boo jëlee juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp amu ci koo xam ne nii mën na laa taril wenn saar ci alquran tari gu baax. te yàlla xam na ne diir ba muy def ca loolee di ca sàkku xam-xam boobee mu cay sàkku, bu ñëwoon ci alquran dana jàng alquran ba xam ko, demaat ca lële te lële du ko raw. te alquran nag néew na nit ki lu mu ko war a jàngu ko bàyyi ba nekk ci waxtu goneem, jàngu ko bàyyi ba nekk mag, dem na da koy jàngi ba noppi lam ci bëggoon lépp mu am ko ca, déedéet. ndax bu fekkee ne da nga ne naa bàyyi ba magee jaamu yàlla, wala naa de bàyyi ba magi dem jàngi alquran, yow ku la wax ak mage dana ñëw. te wax nañ ne tamit jàngum gone ak njàngum mag dañoo bokkul. bu fekkee ne alquran ak li ci aju lépp loo xam ne nii bëgg nga mu sax ci yow te sa waxtu gone ca nga koy jàngee, su ko defee boo màggee noppalu ja. kon moom alquran niñ ko waxee rek ci jamono ji yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon yaa ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. am na lum ñu tere woon, te loolee mu ñu tere woon gis nañ ne yegsi nañ ci bu baax a baax muy gone yi ñàkk jàng gi ñu leen ñàkk jàngaloo alquran. da ngay gis gone gu ndaw mu man loo xam ne nii, wala muy def loo xam ne nii yàlla xam na ne temps boobee bu ko sànkoon ci alquran moo gën ci moom, te déedéet duñ ko def.
dañu xool alquran nim leen neexee rek ñu defee ko noonee te mooy seeni kilifa ña leen waroon jàngalu alquran ñoom ñëpp d'accord nañ te alquran day ubbi xelum gone nga xam ne tey jii buñ ko naroon jàngaloo nasaraan dañ naan nañ ko yóbbu ca daara ja bu xel ma ubbi ko ñu yóbbu ko ca école ba ndax njëkke ci alquran day ubbim xel. léegi lan moo tee gone googee ñu bàyyi ko bala muy jàng ci alquran mu noppi ca ñu door kaa yóbbu fee waaye duñ def loole dañuy fexe rek nu mu mënee yeewu ndax wax nañ ne alquran bu jiitoo ci dënn boobu ala kulli xaal suñ borom dana ja def barke. ñoom nag loolee la ñuy profité ngir xelum gone gi mën a ubbiku ñu jàngal ko xam-xamu àdduna te xam-xam boobee amul njariñ ci àdduna rek lay am ndax wax nañ ne xam-xamu nasaraan ak li ci aju kenn du ko jàpp ngir jaamoo ko yàlla da nga koy def sab gopp rek boo xam ne nii moom ngay bayee sab tool ci àdduna bi mooy tool bi moom nasaraan ak la ci aju mooy gopp bi nga xam ne moom ngay bayee tool bi ngir am ca loo dundee waaye nag ci kaw lu dagan boo noppee sànni gopp ba kenn du ko yóbbaale gopp bi moom du yegg fii lay yem. kon alquran war nañ cee góorgóorlu bu baax ñu di ko jàng ndax képp koo xam ne nii bëgg nga cee mokkal dara ak koo mën a doon sam xel lum gàtt gàtt ala kulli xaal xanaa nag saar woo jullee da nga ko mokkal ginnaaw Faatiha. kon ñii lay yow naan alquran daa am ñu ko yàlla suñu borom jagleel dëgg la jagle gi mooy ñenn ñi ñoo koy mokkal alquran moom dëgg la ñëpp duñ ko mokkal waaye nag liy fardul ay ni mooy kenn ku ne nga am ca loo mën a jullee te jamono jii da ngay gis booy wër ci mbedd mi mën ngaa yor sa ñaari junni def ko sa poos génn mën ngaa romb aw nit bu baree bari ñoo xam ne nii boo leen tegaloon ñaari junni yooyee ngir tari loo leen benn saar ci alquran wala benn aaya ci alquran da ngay gis ne ñaari junni yee duñ ko lekk te boo leen def loo woon leneen lu bokkut ak loolee ñu def ko ba di la laaj naan laajal fu la neex ci wàllum àdduna ak li ci aju nga xam ne dañ naan liñ naan culture générale da ngay gis ne nit ñi di tontoo ak yéeme gi mu yéeme mën nañoo wax ne jàng alquran sax mokkal ko xam ko moo gën a jafe lool. kon war nañoo góorgóorlu di jàng alquran di ko jàng lu bari te di ko settantal te di ko sellal te boo koy jàng nga jëm xibla daa di meloo gën a rafet daa di toog jëm penku bañ a wax ak kenn ngir wormaal téere borom bi subhanahu wa taala allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadi wa sallim